Là où je vais commencer toujours, c'est par dire merci à tout le monde. Merci de cette présence que vous avez apportée. Vous avez tout laissé pour essayer au minimum de montrer l'exemple à toute aux jeunesse de Richard Tolloise que véritablement c'est à nous de faire développer notre chef. Donc, c'est juste un début. On avait commencé par notre site là, Baron Roger. C'était réussi. Aujourd'hui, j'ai l'initiative de faire tout le Richard Toll, nous devons nettoyer ensemble. C'est vrai que l'objectif, ça reste toujours à atteindre. Mais, premier pas, et il y a un proverbe qui dit mieux vaut faire de petits pas que de rester sur place. Alors aujourd'hui, le premier pas, c'est ça. Le combat est déjà lancé. On va mener la bataille ensemble. Et Inch'Allah, on va faire de notre mieux pour faire développer notre ville. Parce que le développement ne peut pas commencer sans pour autant nettoyer notre chère ville. Nit boy tabax sax terrain bo ñëwé fekk fa li ngay ñëk def bala ngay gas fondement c'est de nettoyer baliser foofu ba mu set wecc ba doog a commencer ce projet. Donc ñun on a d'autres projets en tête mais tout cela mënuñu ko ficeler tant que pour autant rejoindre mouvement bi nga xamante ne mooy essayer de rendre Richard Toll mu set wecc bu nga setalee ba pare nag dinañ avancer. Tey jii li ma gën a neex mooy xameewuñu kii Njaw la jógee kii Ñanga la jógee kii Gaddafour la jógee. Richard Toll yëpp quartier bu nekk am nga aujourd'hui même bu nekkee benn nit boo xamante ne teewoon na fi Richard Toll ce qui montre que ñun dañoo engagé wu ku si nekk fi nga dëkk bu subaa on va essayer de faire de notre mieux ku si nekk fi nga dëkk nga gis benn site boo xamante ne franchement laaj na ñu nettoyer ko ñu nettoyer et Inch'Allah on va réussir li ñu engagé wu ñun ñëpp ensemble bu fekkee ne jàppoo bi ñu joxe tey dinañ ko continuer mu jëm ilaa yow bi din ko donc merci beaucoup à tout le monde.